asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara, di leen baalu xàq bu baax te di leen ko baal, di ndokkeel Baye Laat Gaye ci xéewal gu rëy gi nga xam ne moom la ko yàlla xéewale muy xéewale ko mu jàng alxuraan ba man ko di ko jàngalewaat nga xam ne kon dugg na ci biir la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan ba noppi wëlbatiku di ko jàngalewaat. yàlla dogal itam mu bokk ci ñi yàlla defal tawféex ci liggéey bi, ndax bëgg a jàngale ak am foo jàngale ak mën a jàngale lu ci nekk aw yoon la. léegi-léegi nit bëgg a jàngale te fekk du am fu mën a jàngalee, wala mu am ko ba noppi te du ko man. bu la yàlla dimbalee nag jox la alxuraan def ko ci sab dënn, yàlla dogal itam nga wëlbatiku bëgg koo xamle, yàlla yombalal la béréb boo ko def ak xale yoo koy def ci ñoom, loolu ndimbal la, tawfiix la. beneen bi itam mu amaat tawfiix yi itam yàlla dimbali ko jamono bu nekk yàlla di ko defal li ñuy wax fatxu, mooy lu koy sawarloo ci liggéey bi, ndax daa bokk ci li lay sawarloo mooy am ay gone yooy jàngal ak am ñuy fer ijji, ñii di wàcc, ñii di mokkal, ñii di bind kaamil, ñii di beq. loolu daa bokk ci liy sawarloo ab jàngalekat, ndax bu fekkee da ngay jàngale te amaana fer ijji ci yow sax yombut, ak doonte yaa ngi góorgóorlu wala loo góorgóorlu daanaka doo am dongo bu mokkal. loolu daa bokk ci li mën a yokketloo ab sëñ daara wala mu mën koo tàyyeeloo bu pas-pasam dëgëru. kon nag kàddu yi ñuy jël du gudd, dañ ci dalal rek sëñ Abo Guèye mi nga xam ne mën nañ ne mooy kilifa jataay bépp, ndax ki woote jataay bi muy Baye Laat Gaye ci ndigalul sëñ Abo ci la sampe daara. gannaaw bu sampee daara ci ndigalul sëñ Abo it jataay bii ak mbooleem ya ko jiitu musi cee juyoog sëñ Abo, mooy bala koo jàpp dana dem waxtaan ca ak moom, leeral ko liggéey bi fi mu toll, te bu ko sëñ Abo joxul woon ndigalit da koy fomm. bu ne ko woon bàyyil woote ab tari, tey jii la koy mujj woote. loolu moom xam nañ ko bu baax, te mbooleem ñi nga xam ne yàlla defal na ko tawfiix mu yar leen it noonu lañ mel ci moom. Baye Laat Gaye it amaana ab liggéeyam ci sëñ Abdou Lahad Gaye yàlla na ko yàlla dooli ngërëm ak leer ci la tàmbalee woon, waaye njàngum alxuraanam sax akuk bind kaamilam ak njàngum xam-xamam akuk toqeem ci liggéey bi lépp ci sëñ Abo la, mooy ci moom la àggalee lépp ab liggéeyam daal ba mu xëy yeewil ko boppam. ba mu ko yeewee itam lii firnde ne moo ko jàngaleloo mooy fa Baye Laat Gaye njëkk nekk muy kër Baye Dan Sey gii, sëñ Abo mii moo ko fa indi woon. Baye Laat Gaye maanaam moo ko jox ndigalul mu nekk ak Baye Dan Sey di ko jàngaleel, ba yàlla dogal ci biir njàngale moom mu ko doon defee ci kër gi, muy kër gi sunu càmmooñ rek, liggéey fa liggéey bu rafet ba am fa ñu jote mokkale ci moom, mën a jàngale lool nag ba ma am fa soxna sax boole. kon loolu tawféex la. loolu lépp day tegtale ab yaram bu rafet boo xam ne yaru na ko moom Baye Laat ak man gum mën a yore xale. loolaa waral itam nekk gum nekkoon kër Baye Dan Sey nekkin wu rafet, te loolu lépp toqi ga ka ko def mooy sëñ Abo, moo waral mu ñemee sañc ci daara ji koñ mu ñemee sañc daara ci koñ bi. ndax bu fekkoon nekkiwu fi na mu far a nekkee du fa xalaata wut soxna, du fa xalaata itam wut daara ca koñ ba. ba yàlla dogal donge yi nekk fi ba ñu baree bari mokkal fi ci at yi weesu. kon sëñ Abo cant gi lépp ci yow lañ koy delloo, muy Baye Laat mi ngi lay sant bu baax a baax ci li weesu ak ci li ñu toll ak ci li ñu dëgmal. ndax ba mi tàmbali daara ji itam lépp daal mooma mooy moo ko joxoon ndigal mu sanc fii, ba mu demee ba bëgg a wut daara it ba am béréb, sëñ Abo mee la delluwaat mu jox ko turu daara muy Taysirul Xasiir ak lam ca teg lépp, jox ko ak ñaan. donga yi Baye Laat Gaye njëkk a tàmbulee nga xam ne kenn Ahmed Silane mi ngi fi ba tey
sëñ Abo mi moo ko jox kon léppi daara ji moom moo ko def moom moo ko digal mu jàngale waaye itam ba fi baylaat gay nekkee amul benn dong nga xam ne toog na ay weer gisul kenn donga yee ko sëñ Abo joxoon ci la doon sukkandiku ba loola barkeel ga moo jur lii lépp kon sëñ Abo baylaat gay mi ngi lay sant waaye mbooleem ñi ewi koo ci yow itam noonu lañ lay sante ndax kenn ku nekk fam nekk ci sa ndigal la fa nekke lam fay def itam ci ni ngi leen yare woon ni ngi leen toqee woon rek noonee lañ koy defe kon ñun ñëpp ñu ngi maase di la sant di la gërëm bu baax di ñaan yàlla yàggal sa taxawaay lool liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey ci biir njàngaleem alxuraan ak ci biir taalibe gi muy yar bi ak yu ko nuru fa nga ci bëgg a àgg yaa ko xam yàlla àggale la fa lu kawe sa njort te nga yàgg ci sun kanam lool lool kàddu yi cant yi nga xam ne daal moom la baylaat bëggoon a yëkkati mbooleem ñi jaaroon ci ñànk itam bëgg koo yëkkati bëgg la ko njukkale wax dëgg yàlla lott nañ ci jottali ko waaye xëy na da nga xam niñ ko bëgg a jottilee ba yow danga ñu ko mën a feccil ba kenn ku nekk xam cant gi nga xam ne ëmbal nañ la ko kon ñoo ngi lay jaajëfal bu baax di la dalal di la jox micro bi di la wax bismillah bu ko defee ñu maase ñëpp maase teewlu ko kàddu yi nga xam ne moom la fiy dénkaane nga xam ne li muy dénkaane mooy li baylaat waroon a wax rek te li muy wax itam mën naa nekk ab yóbbal boo xam ne kenn ku nekk da koy yóbbaloo ba déwén ak jàmm muy ci lu aju ci wàllu donga yi ak way jur yi ak ñi nga xam ne ay sëñ daara lañ yoo xam ne dañ fay ñëw rek kon ñun ñëpp ñu maase xam ne kii wax nii moo jàngal baylaat gay ba baylaat gay sañ a ubbi daara ba mu ubbee daara itam moo ko jox ñu mu tàmbulee jox ko ak ñaan ba liggéey ba barkeel ba àgg fii ñuy ñaan itam barkeel googa gën a jëm kanam bu baax baylaat it liñ ciy wax moom mooy li ci ñëpp wax rek mooy niñ ko yere toqee ko lool rek ci la nekk ku ne xam na ne pas-pasam ak pëstéefam mën na koo may lu ne rawatina nag boo ci boolee jaar fa nga war a jaar liggéey fa la nga fa war a liggéey ba am fa la nga fa war a am kon lu mu am rek jómb ko ak njàmbaar mayewul dara waaye nag dana sabab dara kon nag ñu ngi koy ñaan yàlla gën a barkeel liggéey bi gën a yàggal ab taxawaayam ak mbooleem ñu koy jàppale ñuy jox kàddu gi suñu boo bismillah waaw xam naa bala ñoo tàmbali kàddu yi lu nga xam ni maa def fekk ci ay ak jotadi gu bette dama leen di njëkk digal góor ñi ak jigéen ñi li ci nit tuuti tuuti na teewlu li may wax jàng wasalallaahu teg ci faatiha teg ci fukki lixaas ak benn ñaanal ko suñu ndi xalifaal suñu ni moo du mel mi nga xam ni mooy xalifa Cheikh Ibra Fall te mu doon ko gunge léegi te boole ko ak suñu bés antañam kenn ku ne nanga ko teewlu jàng wasalallaahu teg ci faatiha teg ci lixlaas fukk ak benn bu ngeen jógee ci jataay bi nag bu ngeen jógee ci jataay bi ku ci dib jàngalekat ku ne ñaari kilifa yooyu na leen boole kenn ku ne sa kaamilu bopp ku ci doon ab ku mën a jàng te mënoo jàngale te ñibbi nga xam nekkoo ci daara la nga ca mën nga def moo xam xasida la moo xam alxuraan ñaan yooyu ñuy ñaanal nit ci ñetti guddeem yu njëkk itam ñu ko ci man ci nafi la mu def ko te boole leen de def leen lixlaas yi ba nag ñu door a tàmbali waxtaan bismillah asalaamaaleykum njaboot gi dajee fii maa ngi leen di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoom laa fi fekk ma donte ràññewuma seeni tur maa ngi leen bokkoon ab liggéey ak donte nekkuñu woon ñànk ak kun mën a bàyyi ko rek te ne ci liggéey bi wala sax ñu day soppee te ñëw fi ñoom ñëpp maa ngi leen di beral suñu darajee bopp di tuubal yàlla saa borom ci la ma xam ak lu ma xamul di sant Sëriñ Tuubaa ci lu nëbb ak ci lu feeñ di ko gërëm ci gépp kilifa gu ma masa boole dana ci sëriñam laxaat moom Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom a juddulu di sama sëriñu maam di sama sëriñu bàyyi ma toqe ko ci ay loxoom ak sëriñ Soy mi nga xam ne mooy sama cër ci kër Sëriñ Tuubaa ñu tuddee ma ko jébbal ma ko ak Cheikh Saliou mi nga xam ni sëriñ Soy bu moo ma ko tànnal ma mottalee fa ak tërbiya maa ngi leen di sant di gërëm Sëriñ Tuubaa ci ñoom di gërëm suñu waajur ya nga xam ni dañoo wuy si woon Sëriñ Tuubaa gàddaay fekk si ko
te ànd ak moom ca lam bëgg ku ne ànd ak moom ba suñu gudd fekk na ci bañ toogee seen jotaay di gërëm suñu maam ya itam ci boo ko wàll ndax loolu lépp ay tawfeex la yoo xam ne mënu ma ci woon a fàggul benn saa bopp gannaaw loolu itam cant yii sëriñ Cheikh Dieng mi doon wax léegi xaw ma Alaaji maa ngi koy delloo Sëriñ Tuubaa mi ko moom di ci sotal sama bopp wécc yéyowuma ci dara ndax noonu dannoo moom di nu liggéey loo buñ nu ci daalu woon ak pay daalu nuñ ci daalu nuñ ci ngërëm daalu nuñ ci dara itam sëyuñu ko bañ a def ndax ci biir moomeel ak Sëriñ Tuubaa lan yàlla sàkk li ci ndul taw feex ba li ci am ci nii tamit moo ca moom la bàyyi koo ak si ci noonu bu dee xam moo nu xamal bu dee toqi moo nu toqi bu dee jëf moo jëf ci noonu kon noonu dun dara noo matériel bii tubaab bi di liggéey fas ba nuppee loo ca mën a yéem lu dul ci ko doon defar rek da ngay juum noonu nag alali Sëriñ Tuubaa lañ joo xam ni doonuñ ci suñ bopp dara suñuy waajur sax kër yewuñu ndax ci biiru jaayante lañu dugg cant yooyu nag ginnaaw moo ko delloo Sëriñ Tuubaa ni ko moom muy cantuk xaqiiqa jaarale ko ci buntu yooyu moo ma jaarale ba léegi cantuk sariixa gi itam maa ngi wuñu ko waat di leen ko sant yéen ñëpp ndax koo xam ne bu ñu ko tuddee tudd la bu ñu la tuddee xel dem ci moom lu mu def ci mat def ko ci lu jag def ko ci lu baax def ko ci lu ñuy naw war nga ko caa sant ndax bu ñu melan neneen itam wala ñu nekk ci koñ bi nekk fi leneen wala ay njuumte am fi yu baree bare wala jàppal ak bàyyil wala commissaire bi fi ñëw kon itam du ma ca mën a set du ma ca set ci sariya te xaqiiqa bi itam man ñii la ñuy sikk ndax dañu naa xawma lu ko dal waaye jëlewu kër baayam fañ ko yarale ko topp ndax bi mu jógee fa man delluwut kër baayam ba léegi muy moom ñii muy li ci mbooloo mi kon nag ku ci yàlla dimbali benn ngay jàngale wala ngay liggéey di jéem a yor sa bopp noppal société bi noppal Sëriñ Tuubaa nga xam ne kenn du jóg dem tribunal ngir yow kenn du jóg dem police ngir seeti la benn koñ duñ ne ñëw leen barab sàngam la mbir xewee amul ndeyul biir ba keroog ma Sëriñ Tuubaa tàmbalee liggéey loolu ba bisub tey bii benn nit boo xam ne jaar na ci sama loxo bu ma xam boo xam ne dem nañ bañ naa nañ dem ci sëriñam mu wax ci ndax lii kat ab sëriñ ci man dara yàlla musal na ma ci moom moo ma ci musal itam te li ëpp ci sama dund jàll na nga xam ne lu ma fi yàgg li ma fiy defee moo gën a néew li ma fiy def naa ngi ñaan ñëpp ñaan le ma sutura soosu Sëriñ Tuubaa saxal ko ci sama jëmm moom mi nga xam ne bu ko saxalee ci sama jëmm sama lu mu doon loolu dana ko fekk fam ne doonte gis nga loolu nag mooy njariñul yar bu ñuy wax dem daara loolu mooy njariñul dem daara muy tërbiya muy jàngi lu mu mën a doon dangaa war a wuuteeg ñi ci mbedd mi ndax saa bu ñu dee yar dañoo bëgg boo demee ba daje ku yëruwut mën a mucc ci loram boo ko mënta jariñ ci njariñ li nga yor itam lor jam yor moom nga mën caa mucc te loolu yar bu toqi ko ci nit bañ moon ko ci ba mu jaxasoo ak deretam moo ko mën a maye yar boobu mooy may nit boo demee ba dajeeg waaye suñu borom jox ne ab mucc sóob la teg ko ci ndawi nit ñi di bënn ak ay yeew ak ay yàq lañ yor sa yar boobee moo lay musal ca loolee mu yor te am sañ-sañu def ca lu ne bu dee koo xam ne daa tabe am lu muy joxe te suturaal ko bu bunu ñoo xam ne ni ngay cërub suñu borom it yar ba nga ko yar ba nga ñëw la yar moo lay may mu xemmam la ba xool la xool bu la amal njariñ wala muy joxe mbirum biir joxaale la loolu nag mooy mbootum loolu sëñ mag bi ni wax ni mooy fondement lu dee si wut lu ne maanaam mooy fondement am ko safaan bi ndax seen njariña seen waajur yi leen joxe dañ ko war a téye muy ñii muy yeneen daar yi nga xam ne fekke wuñ ko loola moo di Abdoulahat nii ak moom ñii di Cheikh Dieng ak Masou Khady Ndiaye gii kenn koo ci xam ne sa bàyyi dégg na ni maa ngi ci wàccaayu yeewi la amul maa dem ba coobare wu xam ni yaakaar naa ni baati na def ci lu ñu la war a defal lu la Sëriñ Tuubaa defal lu ma mënul dara waaye saa yir sama nit doo def ci yow dara du lu ñuy jàng du lu ñuy xam du ak xàmmee du lenn luñ taamu ci jikko ju baax loolu nag bàyyi ga fa leen fa seen waajur ya bàyyi ba ma def ko ci ñoom ci ndigalul Sëriñ Tuubaa ba mu mat ba mu wóor ma ne Sëriñ Tuubaa am naa man ci lii ma def
loolee moo tax ñu mën a mel noonu nii waaye ñu ko mag fuuf ñoom ñii ñu leen mag fuuf ba mën leen a jur ñooy yori daara résultat bii du fa ñëw te fu ñu toll yaa ngi dégg ñu naan daara yi diw ja nangam dem nañ fa nangam tëj nañ ko nee nañ lii nee nañ laa sa laaw ñooñee ñëpp di bënuñu waaye toqi bi matut moo baaxut toqi bi matut moo baaxut bu ngeen demee ci téere tasawuf yi li ko suñ koy wax bari na da ngay dégg naan jàngaan boo mokkalee bersa daal waaye da ngay mokkal nag du bindu kaamil rek du mën a tari naa fi la jikko yi mën a yor nit da caa war a bokk jikko yi xam ne sa moroomam bàyyi ak foo war a toroxlu ak foo war a wute barke ak kuy sa moroom ba noppi tënk sa bopp nag ci kilifteef loolu nag moom la fi Sëñ Tuubaa day ndax lii mu wax kenn nit mënu fee dindi wér lii kenn ku ci ne ba ma la yewee maa la laaj li nga bëgg a def sa laaw yew yi daay nit ñi dañoo bëgg a commerce moo wutal leen ñu ma leen booleel ba seen liggéey jàll yor naa nit ñi dañoo bëgg a bay ma taxawu leen bañ am buntu mbay yor naa nit ñi dañoo bëgg a tukki ma taxawu leen bañ am buntu tukki waaye loolee day fekk nga toog ba kookee mag ceew garanté ba lu mu déggati ci yow lu safaanoog la mu defan ceew moo xam ne ña ko wax dañuy fen loolu nag waajur wi lay joxe bëgg nga jógee fi defi loolee bu la yàkkamtee ba nga dem te noppiwu la fa des moom ma ngi ci daara ja ba tey du fa jóg yaa ko fa bàyyi li nga yóbbu matut boo liggéey nag accident yi maanaam ndog yi ngay dajal doo ko mën a lijjanti loolu nag dama bëgg waajur yi mu dugg ci seen nopp yi gone yi tamit comme dañuy bëgg a yàkkamtee jàngi tubaab comme dañuy yàkkamtee jàngi métier comme dañuy yàkkamtee doon ci sareet na mbaam yi lu ca mën a xew daal nit métier mu mën a doon borom da ko war a mokkal maîtriser ko mu dajee ci moom lépp mu door a seen dem lu ca des la ko cay topp dana ko topp seet leen infirmier d'état yii nga xam ne ñàkk ak pikir ak sampal bideel ndox nit ki loolu lañ toll ak liiral la war a dinaas nga xam ne ak séeguñ sax ci toog ci seesu médecin kooku boo ko diyee ci chef fa médecin daa toog mu bëgg a wuutu médecin di def la médecin daa def ñaataay dee ci loxoom laggee ci tam wéeru ci bëgg gonte ko xam apprenti yii nga xam ne dawal kalandoo ci lañu toll ku ci fab ab 30 tonnes jox ko tey jii sëf ko poids bi mu war a sëf mu wuti Guinée Conakry wala Mali yan conséquence la war a dajal ci loolu mu wax nag ni noonu ko suñu borom defee ci mbirum sahir ne la ko defee ci mbirum xaqiiqa mi nga xam ne aw yoon la wu ne sirr jëm ci suñu borom te bët bi ci dal di su ko làmb def da nga koy jaar di gis pakk yi di gis nag yi ba ñu ubbi sa basiira foo toogati mat fa représentation tubaab kooku nag moo war a yor mbooloo bu ne yii nag sant naa Sëñ Tuubaa ci loolu sant bu wér loolu moo xam ak yóbbal la ci li nga xam ne yéen ñëpp a ko bokk ndax man ñi ma yar ak ñi yaroo feneen laa yem ñëpp ak njaboot rek laa leen jàppe maa ngi ñoom a yem Sëñ Tuubaa moom lépp te man alal Sëñ Tuubaa bu baax laa ci bëgg a dégg moom laa ca mën a gis moom laa ca mën a seere su ma ko noppee man génn ci saw lami loolu mooy li ma leen ci doon dénk ñu fekk ngeen di ko man yar bi na mat mu ànd ak njàngam xasida mu méttee lu toll ni li ngeen di jàng ci alxuraan ngeen ko jàng ci xasida bu ngeen ko defee da ngeen am mucc da ngeen am gàllaaj da ngeen am ngànnaay soxlawu takk dara xasida yi lépp nga ci biir di ko kuréel tey topp daal yi cosaan yi te tey seen tànk te wañ a yàkkante na ko waajur yi xam donga yi xam ko ñi fi ñëw di dem xam ko man nag Sëñ Tuubaa def may liggéey loolu damaa toll woon ci doonub surga léeg-léeg may takki nag léeg-léeg ma jàpp machine léeg-léeg ma jëli añ booleeg sama alxuraan ba Sëñ Tuubaa dindi loola di ma yóbbu ci barab di ma toxal ba xëy ma indi ci Tuubaa gii moom Sëñ Saliou Mbàkke ni ma lii laa lay def loo mooy doo ngay Sëñ Tuubaa yu ndaw yii nga xam ni amagu ñeent fukki at nag ci sa liggéey jëm mag mu ci bëgg a fàttali ko nag ca la ba ma ko waxee da caa boole ne ñëpp maa leen war a yor te mënu maa yor ñëpp kon yow tàmbaleel sa liggéey fii loolee nag xooluma ci ku may gërëm xooluma ci ku may gotti samay wax yëpp itam lu sowee gone yi dong ci laa ko jëmee ak lu fàttali mag ñi ak lu leen musal ci conséquences yi ci am loolu kon na ngeen ko xam bu baax a baax a baax gannaaw loolu yéen waa jur yi donga yi dee leen dimbali gone yi bu baax ci ñu am barke dëgg la sax ay internat ngi am ay paya ngi am waaye loolu li mën daa bëriwul bëgg naa daal diggante suukaru koor ak addiyee at mu ne moo xam ci màggal la moo xam ci koor yéen ñi yëwee koo ci daara jum doon ci xeeti daara yi
na ngeen ko def muy seen fardu hayni kenn ku ne fa nga jànge te ñibbi dee fa yóbbu suukaru koor suma sëkk suukar di fa yóbbu addiyee at mooy at mi day dee nga takk loo jàpp ne lii addiyee la war a doon nga yóbbu ko teg ko ci loxol fa nga jëlee la nga jàpp ne mënoo koo jaay bëggoo koo ñàkk te bëgg nga balax laa yàlla fay la ko yoonu murid yëpp laa boole loolu fu fi ne jàngee alxuraan wala nga tërbiye woo fa jëlee fa loo mënta ñàkk saxal fa suukaru koor ak addiyee at mu ne nga dem lii mu wax ci laaj gay yéen ñëpp la ko yàlla boole nit day am kilifa te kilifa du bari sa sëriñ bi la nga jébbulu sa waajur wi la jur ki la doon jàngal loolu da ngay kilifa ñi ci des ay dëkkandoo lañ ak sa moroomam bàyyi nga warmaal ko sa moroom rek nga yërëm ko ku toll na yow nga yéene ko li nga yéene sa bopp ñett ñee ma wax nag kaf da caa jëmu ak moroomante jëmu ca discuter jëmu ca nii laa ko gisee jëmu ca xel jëmu ca xalaat jëmu ca sëñ Masamba Jaara Mbay mii ngeen di dégg am na bataaxalu arab bu ko suñ waa bind Masamba ibnu Ahmadu Mbay la ca bind defu ca Jaara Mbay lettre arab la waaye boo demee ba ca biir fa muy waaye jeexee nee na jariñu murit mooy bàyyi gaaral ka lay jox ndigal donte dala ni toogal fee jaan yi matt la ndegment yi lekk la dangaa war a nangu te wuroo ca teg baat jëlee naa nga naan li muy def lu mu ci sëñ Tuubaa bind loolu ku ñëw sama kër ma jox ko mbind mi mu ne nit ki moom mënut a jariñu ci fi muy jëlee njariñul baatin tasawuf nag bu waxee njariñ lu bàyyi ko ci suñu borom di la maas lañu wax waaye waxuñu ay may li téeméeri junni ni dem seen loolu la wax mu ne ko ngërëmul yàlla du ñëw mukk te jaarewut ci ngërëmul fi nga jaare ba war a am ngërëmul yàlla mu ne loolee nag benn kërëfoor lañ cay la taxaw boo xam ni boo ko noccee jàll mooy da ngay bàyyi maanaam tar ko nas ni sa maanaam sa xol dañ ciy génne jokkalenteeg moom ay kàddu maanaam mu jëm nii nga jëm nee mu wax nag suñu toit nag dafa wax ni nit mënut a jariñoo te yar yooyu jógut ci moom loolu nag dafa soxaanab démocrate ak i at ak i diplôme ak bari elaw ak bari yeneen nit ku baax day amul gépp ñu di ko ca yeew te toog suñu borom loolu maa ngi leen koy fàttali yéen ñiy jógee ci daara yi yéen waa juri donga yi nga xam ni donga yi jógee guñ ci daara ji téele leen dimbali ki loolu mu wax muy suukaru koor ngeen di ko jéem seen kem kattan boole ko at mu ne balaa yii am nga wut dara warmaale ko war nga waran a taxani wala mu waran koo bay wala mu waran koo sàmmali wala mu waran koo doxalu yónneen boo xam ne xëy na yónneewut loolee wuutu loolu yi ndax ko dara newut dara dafa ne tawam kese moom dara te lii ngeen di jàng moo xam ne internat la moo xam da ngeen daan di bay moo xam ne leneen mënul lii ma wax te loolu mu wax damaa gis man doomi Sëriñ Tuubaa yi bu ko kenn saña dama def ñu war koo bàyyi te Alaaji Fallu Mbàkke mii de jumaay Maam Mor Jaara jee ñuy yeesalaat ba muy doon jàkk si Alaaji Fallu ko fi tabax te danoon dama koy yóbbul àllarba jama ko amee te Sëriñ Tuubaa yi bàyyam te ma koy def xalifa la sëriñ Soy bu Mbàkke te ñu mu daa yut waa njaxate at mu yàlla sàkk nangami téeméeri ba digg la daa doon te boobu seen sut dem na bu yàgg mu ne seen bàyyee laa ko ameel ñoo ko war a doon yooyu nag dafay yoo xam ni wax gii ma koy wax amu ci luy deesu ci man ndax mboole seen yéen ñi ñëpp ku ma ci dajal boo amee soxla daa ko war a faj su ma ko amut bàyyi la sa coobare waaye amut lu may war a seen ci nit kenn Sëriñ Tuubaa féete na ma fépp waaye yéene naa leen lu baax bëgg naa ngeen dégg loolu moo doon li ma leen ci doon wax li ci des nag bu ngeen jógee fii koo ci xam ne ci ñànk nga abonné jëli fa loo jàpp ni mënoo koo jaay bëggoo koo jaay te itam bëggoo koo ñàkk magalu suñu soxna bi mi ngi ñëw danaa ko déclaré lu weesu ñetti fan waaye yéen moom tàmbali leen di jël seen wàll léegi jàngalekat bu ne boo xam ne yaa moom sa daara ami donga bis bu set na nga jàng ñetti kaamil jaxase ci ma dëbul foo sey nii jaxase ci xaali ni Ubaydullaahi Ahmadul Xadim mooy mat la maqarit asna ak yeneen loo ci mën a dolli ci xasida yee ma njëkk a waxam ba di xasidaan ba ñuy àgg ca juróomi fan ci weeru koor ba buñ ci yàlla yóbboo ku ca mën a soppi sa reer nga def ko dajale gone itam ñu jàng ca lañ man loolu mooy seen saare ci man mooy seenu fekk si ma ne koor dafa metti te neexut a tuxalee waaye loolu daal seen farataan koo ci xam ni wàcc nga alxuraan te abonné ci ñànk wala nga abonné ci ku ca abonné na nga ci jàng ñetti kaamil bala ñu àgg ca màggal ga jaxale ci xasida li nga man te ñaan
te xam ne màggal bokk na ca ñaan naafila weeru koor woowu mu def fu ko waaye naafila na nga ko ca fàgguwaatal ngërëmul baayam liggéeyam bi itam jëm kanam ba fii mu toll at mu nekk mu yokk nangami téeméeri at ndax sama liggéey bopp bii ngeen dégg ak sama liggéey bàyyi ak liggéey gone yëpp ci liggéey suñu Cheikh la bokk waaw loolu nag moom laa leen doon wax bu ñu yàlla yóbboo ca weeru kori wa ngeen defaat ko nii ma ko waxee ci seen laxat bu ñu yàlla yóbboo ca weeru diggi wa fukki fan yaak ñeent ci la suñu Saliou Mbacké làqu te ci la gane woon addina ngeen defaat ko nii ma ko waxee woon moo xam ne yeesalaat naa ko moo xam ne yeesalaat ma ko te ngeen dollee boole seen bopp te góorgóorlu tey roy lu royu tey roy lu royu te moytu yóbbaale yoo xam ne bii ki la koy wax sax bëggal na lu baax waaye am xelama fa toll. ngeen mbokki jotaay bi ñoo ngi leen di nuyu lislaam yi asalaamaaleykum. ñoo ngi leen di nuyu lislaam yi asalaamaaleykum nuyu bépp jullit boo xam ne yaa ngi ci jotaay bi ak képp koo xam ne yaa ngi dégg kàddu yi lu mel ne dañuy wax loo ci kàddu wayjur yi muy loo xam ne day mel ne dana jafe ci ñun lool ndax dafay mel ne kenn ku ne wayjuram lay yéene buñ la ko bëggee wax loo te kenn ku ci nekk fa xolam toll kenn ku ne fa bëgg-bëggam toll kenn ku ne fa mébétam toll ñu ne waxal ma ci kàddoom kon maa ngi njëkke sama kàddu ji jéggalu wayjur yi kàddu gi nga xam ne maa ngi koy génne te biir ne ma ne nañ ko bëgg duma ko ni ma ne boole kook nag ci biir jataay bi saa waajur ne fi nga xam ne dafay mel ne wax ci moom wax ci kanam lu ma jafe la kon su ma demee ba di ko defee dafa mel ne ndigal laa ko defee waaye doog man kon noo ngi yëkkati sunu kaddu ci kaddu waajur yi di ko jiital ci Cheikh Abdoul Ahad Gaye Cheikh Abdoul Ahad waajur yi nee nañu noo ngi lay sant biñ la sante ba noppi noo ngi leen di gërëm yéen ñi nga xam ne yéen a liggéey bi mel nii ci biir dëkk bi ndax kenn ku ci nekk ci waajur yi képp ku am doomam fa jox ko koo xam ne ab jàngalekat la mu bëgg ci ku ko jàngal dafay mel ne bëgg-bëgg boobee ba mu ko amee ba noppi la ko waroon dëgg-dëgg mooy man gi kon waajur bu ci nekk waroon naa man am yor daara yi boppam di ko defee ni ko waa daara yi defee ndax ma bi yàlla dogalee mënewuñ ko noonu nag Cheikh Abdoul Ahad nga mënal leen ko noonu yi amee nañ la cant amee nañ la gërëm amee nañ la cant amee nañ la ngërëm te ngërëm li ma fa mel ne amutu yemukaay kon képp koo xam ne waajur la ci biir mbooloo mi moo ngi lay jotali ak cant di leen ñaanal yéen ñi nga xam ne yéene liggéey bu mel nii di leen sant bu baax di leen gërëm bu baax di ñaan yàlla suñu borom mu fayal lennu ndax dafay mel ne li nga xam ne moo war ci yéen suñu borom dong moo nu ko mënal waaye suñu kàttan mënu ko suñu jëf mënu ko suñu yéene àggu ci kon bu fekkente ne yéen ngi ñu defal lu mel nii amee lañ leen cant yéen ñi nga xam ne yéen ko fiy def ma tàmbale ko ci baylaat ak képp koo xam ne yaa ngi ànd ak moom ci liggéey bu mel nii di cant gi di ko fa teg ko ci loxol ak Cheikh Abdoul Ahad mu doxal ñu ko bépp jàngalekat bu nekk ci biir dëkk bi di leen sant bu baax di soññee bu baax nag te ñaan yàlla bépp donga boo xam ne mas ngaa jaar ci daara ji ak bépp donga boo xam ne mi ngi ci daara ji ak bépp donga boo xam ne war naa ñëw ci daara ji ëllëg yàlla na ko suñu borom defal tawféex joo xam ne bu ëllëgee mooy ëpp ji ñu teewtee yàlla mën na ko yàlla na ko def ndaxte dafay mel ne yéene jàngal alquran képp ku nekk ci jataay bi bëgg na ko ndax dafa bu ci bëgg amul woon jataay bi du fi am kon képp ku fi teew rek am na bëgg-bëgg bi kon noo ngi ñaan ñi nga xam ne kaddu maa ngi ko wax ci kaddu waajur muy waajur yi bi nga xamee ne jàngalu nañu ba nee nañ na mokkal nañu mokkal gi nag dafa mel ne wëritaayam képp ndax njàngum alxuraan baax na lool waaye daal lu ko war a mottali la ko war a mottali mooy jàng diine ji ci la bokk bu ko defee nag kenn ku ci nekk fa mu doon jànge alxuraan bu fekkente ne mes na ko faa jàngal lu mel noona bu mu ne tare na alxuraan tey rek naa ko bàyyi mu defe leneen day mel ne balaa def leneen topp diine ji ba xam ko mën koo jëfe mën a xam na nga koy defee te daray gàllankoor bañ caa am moo du ca war bu nu ca waree nag nanu koy defee ngunge lay doon njàngum alxuraan njëlbeen la waaye nag la koy tax a mat dëgg
mooy jàngum diine ji ñëw ci bu ci jàngum diine ji mot li ko dana mel ne na nga ko doon bëgg amee ko ni waaye su fekkente ne ci njàngum alxuraan la yem mu ne tare na nga bàyyi ko mu dem ci leneen njàng ma dana teel a riir te day mel ne njariñ li dootu bari kon dafay mel ne nañ ko topp ba ak yàkkam ci bañ cee am ndax képp koo xam ne suñu borom def na nga fab sa doom jox ko ab jàngalekat dina ko jàngalal ba ne mokkal na la ca des mooy jàng diineem te diine ji day loo xam ne lu ci munte ñàkk la saa yu ca manqué njàng ma am na lu ca manqué la koy tax a mat nag waajur a koy mottali waajur nag mooy amuk dogu amuk bëgg am pas-pas am yéene ba lépp loo xam ne moo war ci doom ja mu def ko ci kon dafay mel ne am na loo xam ne war nañ suñu digganteeg ñiy jàngale alquran nun waajur yi képp koo xam ne mën nga ko ci sa doole sa kattan sa man-man sa jëf daara joo dendal lépp loo ca man ci wet googu yi noo nga la cay soññi nga defe ko na ko borom daara ja bëgge ndax dafay mel ne bokk na ci ak jàmbale waaye du ko tax a mat ndaxte daara moom coono rek ko yore coono bu ko kenn yoree day diis waaye bu ko mbooloo mi bokkee mën naa woyof kon nag kàddu gi mooy nun ñëpp nañ am yéene jàppale borom daara yi ndax bu boobaa la mu ko bëggee dana ko amee ni nu ko bëggee daanu ko ne amee maa ngi wàcce kàddu gi nag dafay mel ne su ma ko guddalee njuum te fekk ma ci te am naa yéene wal rafet waaye xam-xam bi matiwu ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñoo ngi leen nuyu baax te di leen ziyaara te di leen baalu xaq bu baax te di leen baal te itam di delluwaat di dégluwaat ngànt bu baax ci kàddu gi nga xamante si ne dox nañu ko maanaam mu doon luñ lott lool waaye mun ñu kaa ñàkk a jëfee ndax da di digal mu mel ne digal loolu nag bépp jëwriñ joo xam ne mi ngi ci daara ji rek am na ci wargar wuñ ci war a wax waaye ñoom ñëpp dañoo jël seeni kàddu yebee ñu ko rek indi ko ngir ñu war leen kaa mën a yegg ci jotaay bi ci fàttali itam maanaam jotaay bi li muy taaru taaru ñu ngi ko liggéeyee ca daara ja te gannaaw bi itam ca daara ja leen delluwaat kon yaakaar naa am na ci solo ñi wax maanaam lii ñoŋal daara ji ak itam lii gàkkal daara ji mu mel ne nag kàddu daara ji bu ñu ko waxee mooy li nga xamante si ne moom la daara ji du dund kon nag yaakaar naa loolu dañ ko fas yéene leeral ci ñetti tomb tomb bu njëkk bi di jëm ci Abdoulaye mi nga xamante si ne moom mooy jëwriñu daara ji ñaareel ba di jëm ci waajuru ndongo daara yi ñetteel bi di jëm ci ñu nga xamante si ne ñooy ndongo daara ji kenn ku ne ay xàqam ak itam ni mu koy matalee bu dee ci Abdoulaye moom yaakaar naa ab liggéeyam firndewu na ndax at mu jot mu feeñal ak njàmbaarteem akuk pasteefam ba daara ji mën a génnee ay gone yu mokkal Alxuraan te loolu itam wax dëgg yàlla du liggéey bu yomb ndax ak dogu dëgg lay laaj akuk pasteef bu dee te wàllum njàng mi itam daa yor ab kalaasam di jàngale ba noppi di saytu jàngalekat yi lépp loo xamante si ne maanaam lu mu leen war a wax la wala di lu mu war a jëflante ñoom dana ca def kéem kàttanam xaaru ca lenn ak lenn te itam amu ca xaaji ak seen gannaaw bi itam bi donga yi jàngee ba wàcc wutal na leen koo xamante si ne moom moo leen di saytu ñi koy tuddee ab surveillance wala ab muraaxib nga xamante si ne maanaam wàllum ceytu gone yi ci wàllum set ga wala dund ga di añ baa xeet yooyu yëpp moo koy taxawee na mu waree kon kooku daal yaakaar naa xaq yi nga xamante si ne moom moo dox digganteem ak donga daara yi mi ngi ci jëm kéem kàttanam ak donte sax attanul lépp ndax amul jenn doole maanaam mën nañ cee wax firnde yi war a ne maanaam doole ji xaw na cee des di leen fàttali maanaam nawet bii jàll dong maanaam daara ji dund na ko dund wu metti lool ndax yenn saay ab taw mën naa ñëw tàmbali gën nga gàtt 2 heures du matin wala 3 heures tey taw bi itam bu ñëwee lu am doole lay doon nga xam ne day dugg ba ci biir mbaar mi jàll ba ci biir néeg yi nga xam ne dañuy obligé jël gone yi ndaw yi dugal leen ci yenn néegu jàngalekat yi boo ko defee waa daara ji ñi ci gën a mag yi ak jàngalekat yëpp dañu fanaanee toog ba fajar di xoole bu ñu xëyee ñi ànd ak moom ci ngàccim ndox mi te itam day jël ci poos boppam dem jëndi am machine te xaar ci benn waajur te itam du ko déclaré fenn kon kooku yaakaar naa lépp xàq yoo xam ne waroon na ko diggante donga yi ma ngi ciy jéem kàttanam te itam gannaaw loolu ñuy fàttali ne maanaam lu mel ne am mbas feebar bu met dugg na ci daara ji te itam bu tëralul gone yëpp itam tëral ñu ñoo ci ëpp te itam xam naa nag ñu bari dem na ci sekkar waaye di fàtte ne kenn bala cee dem senkar rek dañ ko yóbbu hôpital te itam fere yi diis lay doon maanaam wàllum samp biteel baak lal ba ñu fay ak yeneen ba pare mu jënd ordonnance kon daal loolu daal bu ñu ko bàyyee ci loxo kenn nit dana diis ci moom lool
kon di leen séenal yéen way juru ndonga yi ngeen jàppaat bu baax ci liggéey bi te itam dimbal ci waa sëñ bu baax dimbali nag la ca jiitu weesu lu dul weeru dee la nga xamante ne warloo nga ko ak moom te ngeen diggante ko ba jox ko ni mu waree ndax itam foofa def mi ne dafa xaw a sooxe lool da nga gis way jur woo xamante si ne yoreel ne sëñ bi ay weer lu toll ñett ba ñeenti weer te itam maanaam day bel ne sax boole ko ci ay programme am wala nga ciy laaj kenn ak fay maanaam mu la ci tontu yoo xamante si ne nduru ne daal bu ñëpp defoon ne moom liggéey bu du demee noonu kon daal di fàttaliwaat loolu bu baax leen xamal ne daal sëñ bi daa yoru njaboot ba pare yor njabootuk jàmbur di fay luyaas di fay courant di fay luyaas di fay courant ba pare yor lu ëpp juróomi jàngalekat di leen fay kon loolu du lu woyof ñi leen fàttaliwaat bu baax daal ngir wàllum fay gi daal bu ñu ci mënee dimbali le 5 ba jotee wala le 10 ñi dimbali ñu ci rek ngir yàlla kenn ku ne defee ko ni mu waree dana ci am solo lool ba léegi itam way jur yi ñi ngi leen fàttali maanaam jëflanteeg digganteem ak sëñ daara bi ndax yenn saa ab waajur dana ñëw indi fi ab donga waxanteeg sëñ daara bi lu rafet waaye sëñ daara bi du ci am lu may mu dem këram bëri mu laaj ko mu ne ko gone gi day bàyyi wala mu mel ne lu feebar mu laaj ko mu ne bàyyi na te itam loolu wax dëgg yàlla du jëflante bu rafet ndax bis yu mel nii bu amee day tax gone gi maanaam du ñemee dugg ci baas bi wala itam bu dee yëg sëñ daara bi di ko daw te loolu lépp wax dëgg yàlla waajur yi ñoo ko def kon ñu ngi leen koy fàttaliwaat bu baax te xam ne daal gone gi liñ ko mën a dimbalee ci côté boobu ndax ak bàyyi tamit kenn ayu ko waaye boo demee ba gone gi bëgg mu bàyyi ñëwal ci sëñ daara bi nga waxtaan ak moom mu ñaanal loolu yaakaar naa mooy jëflante bi gën a nite kon ñu ngi ci soññuwaat waajur yi baax ki mokkal alxuraan moo ci yam ba bind kaamil ba noppi ak itam kiy jàng rawatina nag kiy jàng te am njàngam àggagut foofu dañ fa taxaw tuuti leeral ndax yenn saa yi waajur yi ñàkk a nemmeeku léegi ñëw naa ci jóge naa see xoolu maa ngi waskuru ndax daara yoo xam ne daanaka bu fi saw daalu wala jël si woo ab bool wala ak si woo jàngkat bu doo fa dugg kon kooku yaakaar naa maanaam wàllum gone gi daal du ci xam lu bari te itam di fàttali ne sëñ bi waxoon na ne gone goo xam ne mën naa mokkal alxuraan ñu xañ ko bu mokkalu ko loolu dara àdduna jëru ko te wax ne ba mu koy waxee daa jël loxo mu dóor ko ci suuf kon loolu itam nañ ci bàyyi wàllu xel bu baax way jëri waaw ginnaaw loolu itam xam naa ñu fay doxoo dugg ci ñun ñi nga xamante si ne ñooy donga daara yi ñun moom li ñu war a njëkk a xam maanaam mooy daara ji fépp foo xamante si ne àgg na fa ñun ñoo ko fa àggal waaye tamit fu mu ñàkk àgg ñoo ko fa àggal loolu daal bu ñu ko jëlee teg ko suñ kanam yaakaar naa danañu leeral suñu yoon wi ñu war a jaar te itam di fàttali lenn rek moom la nga xamante si mooy la waykat boo xoon daan ne man de sama xàqi sëñ daara lay jiital ci sama xàqi waajur mel ne dañ koo laaj ne ko waajur de ak ni mu fooree ak ni mu baaxee ak ni mu lewetee mu ne dëgg la sax waajur ku baax la ku lewet la waaye waajur daal moom aw yaram rek lay toppandoo ba mu mën a set ba mën a jag te ab sëñ daara moom ak ruux lay yor te ruux bu baaxee rek àddina ak àllaaxira lépp lay daal di jag kon mu mel ne ñun buñ doon jéem àddina ak li ci biiram sax mënuñoo fay sëñ daara mu mel ne kon dañ cee xawaloo te ci wax loolu te itam waxtu wi xat loolu jéggaluwaat bu baax ci kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ maam Cheikh am na ñoo xamante ne bii daan am lu man ñeenti weer te duñ fay te wallaahi asin baalaat xàmmewul ñuy fay ak ñi dul fay li ko ñor mooy njàng mi nekk ci gone gi loolu rek moo ñor baalaat foo seen baalaat te njàng ma rek mooy pas-pas bi mu la nekk am benn soxla bu daara ji rek mooy soxla baalaat li nga xam ne moo ëpp solo ci nit muy ab yar baalaat yar na gone yi jàngal leen ak yiw gone gu jigéen gu nekk booy sol lu yiw ngay sol na boo ne lii ñu ne baalaat bëggul lu noonu kon nag ñu ngi koy sant dong lan man amuñu lenn lu ko mën a fay lu xanaa bàyyi koog yàlla te di ko ñaanal fépp fu mu bëgg a yóbbu daara ji yàlla na ko sa borom yeggale te musal ko ci cet akum ndog ci barke Serigne Touba di soññi sama mbokk jigéen ñi ñu jàpp ci daara ji ki nga xam ne dalay defal sa doom loo xam ne mënoo koo def amoo payam liñ leen di jox bu weer dee du fay alxuraan kenn mënu koo fay bu ko weddi woon nga yor million fii ne damaa bëgg a terle ji tey allah si duma ko man kon ki la jàngale sa doom ba mokkal mënoo koo fay ñaanal ko yàlla ak jàppale gi mooy dimbale dongo yi ci fóot mi omo bi boo amee añ nga tibb bool bu baax yóbbu ca daara ja yëtal dongo yi daara añ nag waxuñu nga nekk ba desal yax yaa jaxatu ja kenn bëggut ak lépp nga ne am yóbbul ca daara ja loolu kenn waxu ko da ngay fexee am bool bu baax boo xam ne bu demee dina jariñ dongo yi dara nga jox leen ko te yàlla ak alxuraan tax bu omo bi gone yu jigéen yi nga xam ne ñoo mokkaloon ñooy wër di laaj ñoom fukki fan ak juróom yi ñooy fóot dañuy wër koñ bi di laaj ngir ñu am saabu nañ leen jàppale ci saabu yi di leen dimbale ci fóot mi jàppale daara ji taxaw ko te kenn am ku ne xam na ne kenn defalul lenn lu gën a kawe alxuraan
ku faatu dañuy wax nañu woo dongo yi ñu jaacal ko kaani ñenn ñi mel ne man nag da nga yor ab elaw muy jàngi français nga yor dongob daara da ngay dajeeg nit fa ngay jënde nga ne ko jëndal li mu ne ah li ma ko jëndal ab dongo la ndeka dongo yee de moo ne dongo boobu nga yor dongo de mu ëpp solo la nga war a jëndal elaw kii yor ñaari doom kii jàngi français kii di jàngi daara ji su école ubbee la nga koy fere ci moom xalaatoo ko def ca ka ca daango daara ji te li ëpp solo nag mooy def ko ca daara ji moo gën ma ci sama gis-gis nga def ko ca kay jàng français nañ góorgóorlu jàppale Baye Laat man de sama bopp sant naa Baye Laat cant goo xam ne wóor na Serigne Touba am na tàmbali te amutul yamukaay te li ma ko yéene suñu borom li laa ko seere maa ngi ñaan ci kàttanu yàlla ak yonente bi Serigne Touba yàlla na yàlla jàppale Baye Laat ci daaraam ji lépp lu mu ci bëgg yàlla na ko sama borom defal yàlla na ko yàlla yóbbul fu kawee njortam ci bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax ji nag metti na lool damaa mënta wax damaa am yéene rek sant nañ bu baax jërëjëf. ak sëñ bés bi ak sëñ Cheikh Bousso mi nga xamante ni mooy imam géré bi nga xam ne amul jot nga xam ne ñoo def toog fi lu yàgg-yàgg xam naa ñu bëri xamuñu ko waaye maa ngi koy sant bu baax ci toog gi fi toog ba heure bi ginnaaw bu loolu jàllee nag may nuyu mbokki dëkkandoo yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ku teew ak ku teewut ak waajur yi nga xamante si ñi doyloo noon daara ji ba nga xamante si ñi ñu ngi ci biir jotaay bi di sant sama bokk yi nga xamante si ñi ñëw nañ fi teew ndax teew boobu moom amul lenn lu gën a rëy ci man ak sama kilifa gi nga xam teew na mooy sëñ Abdou Hadj Gueye ak Serigne Mourou Gueye ginnaaw bu loolu jàllee nag mooy nuyu sëñ daara yi nga xamante ni ñun ñoo bokkandoo daara ji ba pare nekk fi di liggéey bu am solo waaw daanaka Baye Laat rek ngay dégg waaye Baye Laat mën naa la daara ji defu ci dara ñoom ci waxum ñoo nekk di liggéey bi di ci sonn suba ak ngoon ak guddi ak bëccëg man damaa nekk koo xamante ne moo jiite liggéey bi rek waaye Serigne Fallou ak Serigne Isa maam Cheikh ñaan ñi moo toogoon fii léegi di wax ak Mouhamed Salam ak ñeneen ñi ko bokkal ak Serigne Mortale mi nga xam ne moo nekk gën a sonn ci lool ñooñu mën naa la ñoo yor liggéey bi man daanaka awtur rek ginnaaw bu loolu jàllee nag sant da leen wax ak seen soxna Mbaye mi nga xam ne ni mooy say jigéen ñi yor kees jigéen ñi nga xam mooy seen jëwriñ maa ngi koy sant bu baax a baax te ku ci ne heure boo xëyee suba la nga war a def yaa ngi koy def ci temps baak lépp yaa ngi jël sa ñaq sax di ko ci def ci biir daara ji ak di sant si ñu Moussa Gueye ñi nga xamante si ni moom ku ne xam na ko ci daara ji moom da kaa bëgg ci xolam loolu nag maa ngi koy ci ñaanal li ma ko yéene daal yàlla rek laa koy seereel ginnaaw bu loolu jàllee muy nii ñi nga xamante si nii ñoom laa bokkal jëmmi biir liggéey bi nga xamante si nii doo leen gis ñii ci biir liggéey bi waaye ñi ngi ci beneen gox mooy yu mel ni ñii toog suñu Modou Ndiaye ak sëriñ Cheikh Dieng mi nga xamante ni mën naan la daara ji moom mooy kilifa ak daara ji bu loolu jàllee ma ji teftal maam góor suuf nga xamante ni ku nga xam na ko daara ji ku ma gis da nga ko gis bu bëree bëri ak sëriñ bàcc nii nga xamante ni ñëpp ak suñu Souleymane ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen gërëm te xam daal ñoom jàpp nañ ci liggéey bu wér fu liggéey bi toll rek mën naan la ñoo ko ci ba ci lii nga gis ñii noo ko doon toog di ko waxtaane ba mu dalee tàmbali ba fii mu agsi ba fii mën naan la ñoo nekk ci liggéey bi di ci góorgóorlu ci sant bu baax a baax soxna Mbéyam Coro mi nga xamante ni moo toogoon fii di waxtaan moom xam naa day jëf ci biir day jëf ci suuf waaye bëggul ko xam waaye wallahi li muy def ci daara ji moo fi nekk fii di wax rek waaye man maa ko amal cant goo xamante ni day na wax waaye nit ki nag bu xes bay def dara te di ko nëbb kon du bëgg nga leeral ko ca kaw waaye nag sant moom mënta ñàkk lu du sant faaw nag ma sant ko maa ngi koy ñaan daal di ko ñaan ak di ñaanal soxna Ndey Jóob mi nga xamante ni moom la bokk liggéey ba ñu tàmbali ba ci añub tey bii ñu ngi koy sant tey sant ñi nga xamante ni ñoo jógee dëkk ba dëkk mooy ku mel ni sëñ Xaadim Njaay ak sëñ Modou Diouf ak sëñ Ibrahima ak ñeneen man naam am na ñeneen ñu teew ñoo xam ne xamu leen ñoo ñu ngi leen sant bu baax a baax tey dëggal maam Cheikh ñaan mooy dugal foofu sama kàddu rek mooy waxam jooju mu wax jar a bàyyi xel la mooy daara da cee bëri ñoo xam ne des nii bu naan leen jàppale leen daara bu ne jàppale daara duuru ni da ngay ñëw di jox dara yow mi nga xamante si yaa fi war a joxe dara li nga jàppale daara ji mooy donte sëñ daara bi dana la jox ma weer wu ne nga jox ma 1000 francs yooyu wala boo ko joxee keneen def ko yaakaar naa du jar maan la jàppale boobu moom mooy fexeel ba la nga ko war a joxe rek jox ko boo ko defee rek suñ daara bi sax da nga koy tënk lépp lu mu bëgg ci yow lu nuru ak ndimbal yow bu la neexee sax nga ne ko maa ngay dimbal bu nee loo may dimbalee nga ne ko mooy li ma lay jox par weer te loolu ndimbal la dëgg la dalaa war waaye nga fexe ba li nga war la daal di nga def ko li wax ci wàllu jëm ci comme gone bu jàngee bu ci biir ñu jël ko jekki-jekki yóbbu fu mu yem nekkaat feneen boo liggéey
mu bëgg a ñëwaat daara du xaaj loolu moom ñëextu wax sax ndax dangay gis gone yoo xam ne dañ fiy jàngee am ci ñoom yaakaaroon jekki-jekki yóbbu ko te loolu bëgg loolu fekkoon sax dañ koy tàggoo ji sax mu ma gën waaye ñun waajur heure bu laajee doom man mosuma jekki-jekki ni ko sa doom bàyyi ko loolu xaatuma ko képp ku soxla sa doom rek boo ñëwee boo tàggoo rek insha allah rabbi dana la ko jox xam nga rafetal dafa am solo ndax gone gi yaa ngi koy xañ ñaar ndax bu yàlla dogalee waaw bu yàlla dogalee gone gi nekk fi ni mu fa war a nekkee ba pare jóge fi ni mu fa war a jóge day am firtu ñëwaat ci biir daara ci sax ba fi fanaan ak gone yi ndax mbokk donga dafa am solo ñoom ñii fi doon ni mën a mu daara bi seen biir nii mënuñu ko sax kenn bokkal ndey ak baay kon loolu maa ngi ñaan waajur yi bu mu ko xañ doomam na fexe bu fiy jógee donte dafay jàng ba àgg sax ba si ñii daan day bàyyi bëggul bu ñu ko ñëwal bi ci tàggoo na tàggoo rek bu ko defee rek loolu mooy rafet ñun loolu rek lañ ci soxla ndax alxuraan dafa diis ki lay jàngal di yeewu njël dem ba guddi mun na demal tëri yow àq jooju xamoo sax li ci nekk yow bëgg a jékki-jékki rek dagg lépp loolu nag ñu ngi ñaan waajur yi ñu dimbali ñu ci wàllu googu loolu moom du man la métti rek de waaye suñu daar yëpp dañuy métti ndax am na suñu daara boo xam ne loolu moom damay mujj sax kerse sama moom sama diggante ak moom ndax daanaka dongo bu mu am léeg-léeg day jékki-jékki rek mun ma suñ dana nangam fekk waajur wax na ma de ni bàyyi na waaye man du ma xam ne moo koy wax damay jékki daanaka ah waajur yi de nee nangam bëri na ci suñu daara yi loolu nag ñu dimbali ñu ci wàllu googu te xam ni loolu moom àq la suñu diggante ak ñoom waaw ndax gone gi moom amul lu gën a rëy nit ki jàngal ko ba noppi xëy suba jot muy génn di dem far jajeeg moom loolu boo gisee nuyu gëm koy nuyu fi day mbégte waaye nag nga suñ daara bi jajeeg yow nga nekk di làqatoo yooyu ndax man loolu dama ko gis di yàlla gis naa ko ndax man fan yi jàll rek am na dong boo xam ni nit ñibbee boo leen ko nekk ay ree dañuy jàpp ndekete bàyyam danaa ñëw ci biir daara di waxtaan ak man bu noppee dem te gone ga dem fay làqatoo ko moom ne ko heure boo jekkee rek dama ko wax nga xam ne gone gi gis nga ba muy dem xam nga nu mu def danoo yeewu jël ba jàng jël ba noppi mu jëli bagaasam tëggu daa jég ni fir dem noonu la def te loolu mu def noonu fi mu toll nii gone bi benn bis la da yëng man waaye bi ne ni mu nuyu sama dama ko amul juróom daa jékki-jékki ñu farax sama kanam te xam ne yàgg na ndax diggante bi daa yàgg te bëgg naa ñëw daara fi mu ñëwee maa jékki-jékki ubbi ko sama kanam rek yaatal ko xamal ne ko loolu lépp jeex na loolu nag ñun loolu rek lañ ciy daw dimbali leen ci wàllu googu ngir yàlla leen lu jëm ci wàllu nag ay naan daara jooy taak yooyu yëpp daara moom noonu la baaxoo dëgg yàlla daara ju jag dëgg man gisu ko bokk fii itaaj sax ñoo daara yi ñaan dañ ko itaaj ñoo ëpp ñëpp jafe-jafe xam nga lu ko waral mooy amuñu distance bu yaatu mooy foo xam ne gis ni gone yi mën nañ faa foye gi demee noonu bala nga xam nag mu dem ba daara ji bëri nit boo fa duggee wana moo leen jëkk jaaxal wana wax xetu wenoon moo leen jëkk jaaxal kon nag daara moom kenn dong moo ko mën a yor mu maa dox muy kan ñu suñu borom ñu ngi ñaan yàlla mi nga xamante ni moo ñu tette ba fii mu gën ñu dimbali di ko ñaanal suñu daara yëpp suñu borom gën leen a may fii di gën a mën a jàngale nag fii da koy def fii da koy def de fit coobu moo koy def ndax lii da ngay toll foo xam si da nga jékki-jékki sa karaw ko nit tey taxaw léegi nga jékki-jékki daal tiit te loolu doo xam lu ko waral yéen waajur yi bu ngeen xamoon suñu daara li ñuy daj ndax ba man du man rek waaye suñu daara da ngay gis loo xam day tëdd bi si yàgg mu jug am dégg dongo bu sëqat wala dégg dongo bu jooy mu jékki-jékki jug dugal làggam ci nga xam bu ma ñëwee fekk ko ca moom loolu nag du benn lu bëree bëri day am ci biir daal waaw moo tax yéen waajur yi leen man ci fexe ba xam sa doom ci li mu nekk nga koy dimbali ko mooy suñu daara ma koy dimbali ci lam lay wax waaw loolu nag ndimbal la ci ñun lool waaw daanaka li jëm lépp loo xam nag li jëm ci wàllu doxal daara jeeg ay ñi mu manque ñu dara yàlla nit ñuy suturaal bu baax a baax loolu moom ñu ngi koy sant yàlla bu baax a baax waaye waajur yàlla bu mënoon fexe ba lii ñu wax ci gone yi ñii ci dimbali ndax gone yi juróomi nit yoo gis am na koo xam benn ba nga asma wala benn am na ko feebar léegi danga gis waajur yoo xam da leen doomam fii ngir bëgg daara mu jànge daara ji dina nëbb feebar loolu moom ñu ngi koy ñaan képp ku fi indi sa doom nga wax ban feebar la am loolu daa bokk ci sarti daara ji waaye léegi dangay gis yoo xam da leen doom bëgg doomam jàng rek kese mu nëbb la am ci gone yi loolu daa wur ñu ngi ciy sax bu baax di ko ñaan di ko ñaan waajur yi gone yi tey delluwaat di sant Serigne Cheikh Dieng bu baax a baax moom mi nga xam ne ni liggéey bi fi mu toll daanaka ci xelam la ak ci xalaatam di ko ñaan ak xaddukaaba mi nga xam ne ni tamit moom tamit lépp daara ji la ak képp koo xamante ni daal yaa ngi jàpp liggéey bi ñoom Baye Youssou ak dëkkandoo yëpp ñu ngi leen sant bu baax a baax di sant sama mbokk bopp yi di sant tamit maa ngi sant sama waajur góor ndax démb rek mën naan la bâche bi boo gisee ñu mel ni mel lu xat
sama ñàkk fekk moo ko waral maa ngi koy jéggalu bu baax nag la ko waral su ma waxoon da nga toog fii di wax tey gëwuma ko woon ndax sama biir bi daa am lu doon mel xaw a metti lool ginnaaw bi nag boobu ba léegi mu ngi may woo daa ne ñu biir bi demee nga xam ne kon loolu mën naa ay tànkam baaxul waaye bu tànkam baaxul mooy ñëw fii maa ngi koy sant bu baax a baax ndax woonam ay yoon nañ ma deel jàng naa nga jàngal naa nga ñeen nga xam ne kon ma nga fee waaye xel maa ngi fii maa ngi koy sant bu baax di sant sama waajur bi nga xamante si nii mooy sama yaay ji nga xamante ni daanaka moom boo ko doon jox xaalis sax du ko nangu ndax jàpp nañu moom yow dara yurul te maa ngi sant yàlla bu baax maa ngi koy sant di ñaan ngeen santale mu bu baax wallahi jël xaalis bi ko jox heure bu ma ko joxee day lànk waaw ci sant sama soxna mooy métti mi nga xam ne si jàpp na ci liggéey bu baax a baax ak ab sa jang mi nga xamante ni mooy soxna Seejang ak métti mi nga xamante ni mooy meneen métti mi nga xamante ni soxna suñu Modou Ndiaye ñu ngi koy sant bu baax a baax tey jéggalu kàddu yi ak tamit lépp loo xamante ni ay rëcc ci ne maa ngi koy jéggalu di sant bu baax bàyyi dem sey mi nga xamante ni fii lépp lu fi tàkk courant beeg yëpp ci këram la jóge te léegi ci dara ay basan yi yëpp andi na fi ay mallaa lu ne andi na fi moom daal lii heure bu ko yëgee da ngay gis mu sonn ci lool tari sax lii nga day am mu toog ko ab añ andi ko te loolu doom tëriwut de da koy andi ngir sàpp alxuraan ñu ngi koy sant bu baax a baax waa ngi jéggalu baax nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf sëñ Abdou Lahad